mbokki Matam assalaamu aleykum ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant daanaka li ñu waroon a wax ci déclaration bi wax nañ ko ci biir ba noppi waaye li waa organisation bi wax rek mënuñu ñëw fekk dëkk bi yëpp génn taxaw ñu dugg ci biir marché bi génnaat te duñ leen nuyu kon dañuy saafonte yéen rek di leen masawu ci naaj bu tàng bi di leen